nit dafay am esprit critique dafa baax ci nit donc aujourd'hui tarixa yi war nañu toog les jeunes waxtaan seen biir xam nit ñi ne leen fii kuy caaxaan nekku fi gis nga Alaaji Malick gis nga mag ñu baax ñooñu le dañoo tàggat Sénégal ba tey Sénégal ni mu mel ñoom la. nga ne nit dafay am esprit critique loolu dégg naa ko ci wax ji est-ce que du esprit critique boobu moo yóbbee ñenn ñi ñu weddi li fi xew tey nga ne tarixa caaxaan nekku fi loolu wax bu yàqu rek la moom ndax esprit critique boobu nit ñi am moo tax ñangootuñu ko leen jàpp otage li ci xew tey jii ku ko jàppewul ay caaxaan tu as une très mauvaise compréhension de l'expression caaxaan fii la caaxaan yem tëgg ak fecc ak ñoree kook wax lu bon ak xas yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu lañ koy dégg fii nappaate rek a fi ne gëmloo nit ñi sa maam ak sa baay duñu dara loolu ngay wax nit ki waaw seen baay yeeg seen maam yi ngeen jàpp ne ñooy dara ñun suñuy maam naan dolo lañ doon liggéeyee gëmloo nit ñi ne leen seeni maam ñoo doon liggéey yéen ñun suñuy maam di nelaw loolu nga bëgg a dugal ci bopp nit ñi Alaaji Malick ak Serigne Touba ba ñuy liggéey ñeneen a ngi liggéey te wax naa leen fi bërki démb ne leen am na ñoo xam ne ñii wallahi liggéeyuñu liggéeyu baatin liggéeyuñu ci diine ji waaye ñoo tax waa diine ji tal ko ba mën a liggéey kon il faut que ngeen respecter nit ñi vous n'avez aucun respect pour les gens nekk ci sa nguur ba noppi gëmloo nit ñi ne leen sàmm gi ngeen may sàmmal sama nguur gi ci la seen gëneel nekk looloo ngeen di dugal ci bopp nit ñi nekk ci seen nguur ba pare gëmloo nit ñi ne leen li ngeen ñuy sàmmal suñu nguur gi mooy seenug defaru ñu topp ci yéen di darti nga ne Alaaji Malick ak Serigne Touba ni Sénégal mel ñoom la kon tooñ nañ ñu yaa leen tuumaal nag man tuumaaluma leen ndax Sénégal moom parmi les pays les plus pauvres du monde suñu wàññi woon réew yi gën a pauvre ci àddina fukk yu mujjee Sénégal ca la bokk